engagement wu bëgg lenn bokk lenn muy un idéal commun muy ñaari coalition yi yëpp ku ci nekk fàtte nga sa bopp waaye bu ñu waxee ñaari coalition yi ak kilifa yi nga xam ne moom la ñu àndal dañuy jëm ci benn kilifa bi nga xam ne moo tënk ñëpp waxoon naa ko ci benn télévision ci weeru koor gi ni Ablaye Wade fii mooy kilifa ñëpp loolu la yàlla dogal même ka ñuy bañ a tudd su ko nanguwul it mooy kilifaam kon nag ñun ñi ko nangu dañuy sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla aussi ci def li sénégalais yi bëgg sénégalais yi day bëggoon ñu fàtte suñu bopp te ànd ngir ñoom waaye itam bu ñu àndee ngir ñoom ñu gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal dans les partis ndax kenn ku ci nekk ci sa parti la nga foogoon yàlla dogal na amul ndax ànd bu nekk dafa am lu mu laaj ànd bu nekk dafa am nga bàyyi lenn ngir lenn waaye ñu nangu ko lool ñoom responsable yi nga xam ne ñu ngi ci biir coalition yi te nga xam ne nangu nañ ànd bi ba tax ñoom it ñu muñ la nga xam ni coalition yi teg nañ leen ko li ñu doon séddale yegg siwul ci ñoom ñu nangu ko nekk ci biir coalition yi ñooñu dañu am mérite aussi te dañuy relever mérite boobu pour remercier leen parce que ànd boo gis dafa laaj sacrifice ànd boo gis dafa laaj abnégation ànd boo gis dafa laaj enfin engagement te engagement boobu moo tax nga am looy bàyyi pour mën a jàppaleen pour dem fa nga bëgg fa ñu jëm nag daf ko jar te boo gisee fan yi nga xam ne depuis bi arrêté ministre bi génnee ba léegi ngeen may ma nag ma gërëm sénégalais yi amuñu morom fii ñu nekk ci siège u Déthié bu ñu rombee ci VDN bi rek dañuy taxaw di ñu massawu ak di solidaire ñoo xam ni politique nekkul sax seen itte dañuy massawu sénégalais gis naa ni bëgguñu injustice mais générosité bi nekk ci ñoom nee naa leen mercredi yéen leaders yi léegi laa leen koy wax su ngeen demul sénégalais yi dinañ dem jiitu ju ñu ca place léegi laa leen koy wax parce que ñoom ñoo décidé ni lii ñoom ñoo koy xeex liste bii ñuy jéem a charcuter seen liste la tey approprié wu nañ ko te loolu nag dama ciy gërëm waa Wallu wax naa ko démb en réunion restreinte taxawaay bi ngeen taxaw ci sunu wet ndax suñu liste nationale la ñu rejeté suñu liste nationale la ñu charcuté liste Yewwi nee naa leen le gars contient mal sa peur ay dem Ousmane Sonko jiitu ay dem ba tegu ci kooku buy dund du ko nangu buy dee du ko nangu waaye pourtant dina ko nangu parce que sénégalais yi ñoo approprié wu liste bi ñoo décidé ne liste bi intact lay doon unicité de la liste bi nga xam ni c'est consacré nga xam ni c'est un principe sacro-saint kooku dina ko nangu loolu ma di ci gërëm sénégalais yi bu baax a baax ndax dañu porter combat bi te kenn woowu leen léegi boo demee ci sunu pàkk yi boo demee ci atelier yi ku ci nekk xam nga léegi lan mooy droit constitutionnel